seen teewaay te ka ca bopp di Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñëpp mën a tàbbi ci biiram mboolem sunu kilifa yëpp sëriñ Lamp mii ci Kër Madiabel Cheikh Mouhamadul Bachir ma ca Poroxaan ak turu sunu waajur yu ñu fi teewal muy Cheikh Mouhamadul Fadal noo ngi leen di nuyu bu baax a baax di feeñal sunu mbégte ak seen mbégte ci liggéeyu Sëriñ Tuuba bii ndax kenn ku nekk ci ñoom bu fi teewoon mbégte mi ma yëg ci sama xol xam naa ne moom la ñuy yëg mooy xam ne liggéeyu Sëriñ Basiiru ci toolub Sëriñ Tuuba bi mi ngi yaatu ndax Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ñëpp xamoon nañ digganteem ak koor ci bu musaan agsi mbégteem mu rëy mi mu daan wone ci jëf ci lépp loo xam ne ak jaamu yàlla la mu di ko def di ko yaatal ci tab ci jàng alxuraan ak di ko jàngale ak mbooleem xeeti yu baax yépp sëriñ Basiiru am tawfeexi sëriñ Tuuba jur ko yar ko mu taqoo woon ak moom mu xamoon xemimteef gi ku tedd ki amoon ci weeru koor rawatina am ko ci alxuraan ngir wàcc gi mu wàcc ci weeru koor ak diggante ma boromam tax mu seet mboolem xasida yi nga xam ne Sahihul Xadim tuddee tënkee na ko alxuraanul karim tàmbalee ko ca Baqara Banaasi mu jéem ci kem kattanam moo ko Seex Mouhamadou Madlamin Jóob Dagan ñu ànd liggéey ci rëy ba jël ci téere boobu yi ñuy wax alxuraaniya bi fas yéene waxtu woowu bu masaan jot mu jëlee ko nag ci sëriñ bi ndax sëriñ bi daana def ko saxalu ko nii ñu ko daan defee ci di bis bu set waaye daana mbaar mooma ñu tuddee alfulkul masxuun nga xam ne moo sabab sax ñu naan alfulku bi waaye lañ fay jàng moom alxuraaniyatu la tudd téere booba sëriñ bi daana fa dajale di fa woo mag ñi ñu di fa jàng mu di ko teewlu ci ngoon gi sëriñ bi su nag ci la ànd ak Cheikh Mouhamadou Madlamin Diop moomu ñu dajale mbooleem li ëpp ci xasida yi sëriñ bi tuddee tënke alquraanu karim ñu dajale ko bu waxtu woowu jotee ñu dem ca mbaar ma moom Cheikh Mouhamadou Bassir ci njëlbeen moo koy jàngal boppam sëñ Madlamin di topp tiim téere bi di topp sëriñ Bassirou di jàng biñ demee ba ci ab diggante mujj bi nag sëriñ Bassirou jox ko sëriñ Madlamin Diop muy jàng sëriñ Bassirou di topp nga xam ne noonu lañ ko daan def liggéey boobu nag bu demee ba yaatu koo xam ne ñëpp ñoo xam ne aju nañ ci sëriñ bi wala képp ku di taalib bu bëgg lu baax te amum penc muñ tudde pentum sëriñ Touba ñu di ko fa dundal kon loolu képp ku ñuy tudd sëriñ Touba rawatina ñu lay jaarale ci buntu sëriñ Bassirou boo ci fekkee liggéey bu toll nii dañ ci am mbégte mu rëy ndax xam nañ ne ak yaatal ak yokk ca liggéey boobu rekk la penc sëriñ Bassirou yi ci ëpp ña nga ko fa doon def kon fii ci Touba Fall bu ñu ko fi sosee tàmbali ko kon danañ ci sant bu baax di leen feeñalul cantuk seen kilifa ya nag ya dem na leen yàlla dolli ngërëm ak yërmande ak tawfeex xam ne fii ñu tëdd mbégtem xol mu wér ñi nga koy am ndax xam nañ ne ñi fi bàyyi yaafu suñ ndax naam ñoom góorgóorlu nañ ba sosal leen waaye yéen am ngeen yéene fas yéene sof ba lépp loo xam ne gis ngeen ko ci menn penc ci pencum Sëriñ Tuubaa yi ngeen fas yéene mu ñëw ci barab bi ba barab bi mën a wuy ci borom niñ ko tuddee di ak Touba Fall kon ñi ngi feeñal mbégteem kilifa yooyu yépp di leen ñaanal sunu borom gën leen cee dëgëral te gën leen cee taxaw gën leen cee defal ndam gën yéen koo dëppaleeg na ko sëriñ bi bëggee xanaa di ci gën a soññi mboole bokk yépp rek ñu xam ne daal rëy bët képp ku aju ci Sëriñ Tuubaa war nga koo royee ci Cheikhul Khadim bi mu agsee tiim ndabal gaa yu baax yépp bëtam da koo tegoon ca ndabal saxaaba ya rawatina ñañ jàpp ne ñoo ca gën muy waa ahlu badrin ba fi mu àgg tey moo tax mu àgg fa kon nag yéen taalibe Sëriñ Tuubaa yi rëy bët googee nan ko royee ci sëriñ bi ba lépp loo xam ne gis nañ ko ci ëttub Sëriñ Tuubaa ñu fas yéene mu rogalaat ba ak suñu ëtt bi ndax lu mu fi mën a doon boroomi pas-pas yu fa nekk daje fa
tey xalaat di ko méngaleeg bëggug sëriñ bi ba mel na mu mel rekk la te ginnaaw seeni bàyyi wàcc nañoo génn xemim noonu dañ leen sëñ bi jàngal leen yar leen teg leen ci aw yoon bàyyi leen ngeen di dem di dikk ngal la teg leen bët ndax lépp luy lu baax rek sëriñ Tuubaa dajale na ko fekkoon na fi lu baax waaye bi mu ñëwee dafa yittewoo gën ba dajale lépp luy li gën kon nag lépp loo xam ne gis ngeen ko foofee ca Tuubaa ca Daaru Minam ca Njaareem bépp barab buy barabu sëriñ Tuubaa fas yéenee taxaw ba mu am fii te it na méngoog nañu koy defee foofa loolu nag ci ak yittewoo aku bëgg ak dox jëm ci rekk lay doon lii nag wax dëgg fa yàlla bi ma fi teewee it yëg-yëg ba ma am ca ba may teewee ci Njaareem di ko doon ko teew ci Poroxaan booba ak léegi moom rekk laa fi am ndax doxin woowa rekk laa fi gis kon nag na leen ci suñu borom gën a dëgëral te gën leen ci dimbali di leen ci gën a soññ yéen mbokk yi nga xam ne yéenay ndey mbi liggéey yéen yi nga xam ne yéenay njabootu Sëriñ Omar buñ ko waxee ñaari fet la ñi ci njabootoo ci géño ak ñi ci njabootoo ci raxem ci meem ak ñi nga xamee ne dañ cee bokke ci pas-pas wala boog ñu bokke ci dëkkandoo alladina yuufuuna bi ahdillahi wala yanquduuna almisaaq walladina yasiluuna ma amara allahu bi an yusala wa yaxshawna rabba wa yaxaafuuna suu alxisaab ak walladina sabaru ibtigaa wajhi rabbihim ñett ñooñu rek a fi nekk bokk ci deret bokk ci pas-pas wala boog bokk ci bëgg-bëgg wala boog bokk ci dëkkandoo bokk kon ñëpp daje nañ fi kon fas leen yéenee suuxat loolu ndax ginnaaw lum demoon ngir jéggaani ko ca sëriñ bi la andi ko sottil leen ko fii ngeen judd ci màgg ci fas leen yéen ko méngaleeg dëgg-dëgg doxee woo ca sëriñ bi kon daal gëm leen ne lépp loo xam ne am na foofee Tuubaa mu am fii maa ngi ci doon waxtaan ak Sëriñ Omar yoon wi ma fi Sëriñ Lamp yabaloon ñu doon teg xeer wa fële muy kër Sëriñ Omar ba ma demee ba ñëw laa ne Sëriñ Omar ci oto bi ne ko li leen buñ leen dee tudde Sëriñ Omar a tax kon lu ngeen am ci Sëriñ Tuubaa mooma bu ngeen defaree dëkk bi ngeen ti wër jumaa ji jël këram sànni ko ca àll ba loola de xel nangu ko ngor nangu ko ndax lu ngeen di tiitaroo tey Sëriñ Omar a tax kon fexe leen lay dëgg te dëkk mooy kilifa day uufub dëkkam boo demee Touba kër Sëriñ Touba ko uuf boo demee Njaareem moo ko uuf boo demee Poroxaan Soxna Jaara moom dëkk bi moo ko uuf kon nag ginnaaw dëkk bi Sëriñ Omar moo ko fexe leen ba mu uuf jumaa ji loolu nag yéen bokki ndax lu ngeen di tiitaroo mooma lu ngeen am mooma te bu demee ba ngeen yaatu fi moom mi xat fi war ngeen xam ne ak ngoroma akub liggéeyam la kon nag ngal la njukkalal leen ko loolu lum ci mën a daj ci bokk wi bu ko alal dee def bu ko deret dee def lu ko war a jar war ngeen a fexe ba dëkk bi nga xam ne képp koo xam ne ku ñuy tudd Sëriñ Bal bu fi ñëwee du ngeen ko jël di ko yóbbu di ngeen koy defe ne ko kër Sëriñ Omar a ngi nii ndax it li ma wax rek pas-pas ko dogu Touba Fall gii fii mu nekk war ngeen a am yitte gëm-gëmu mu doon ak Touba ci biir Saloum ni nga ko tuddee te loolu gëm ak dox rek la ak yitte ju rëy waaye nag ak gëm sa bopp ak dogu faw ñu roy ko ci Sëriñ Tuubaa ci lu bëree bëri bëri ndax dogoom gu rëy googu yitteem ju rëy jooju ci la àggee ci cër bu ci ak gaay baax Cheikh Ibrahima nga xam ne buñ dee wax royukaay cib Sëriñ Tuubaa dañu ci doy sëkk buñ dee wax ci taalibe Cheikh Ibrahima ndax ba mu fay ñëw fekk na fa lu mat ñeent fukki nit fuñ tuddee sëriñ bi tuddug taalibe rek ci loxo ci kàddoom la ñuy njëkk a dem kon nag fas leen yéen ngeen gëm ne bu ñuy tudd Serigne Touba wala dëkkub Serigne Touba fii ci Saloum fu ñu tuddee dëkk bu ñu mën a tudd nañ ko tuddee bii. wormaale Serigne Touba ci Soxna Jaara ne fu ñu tuddee Porokhane daal ñun nañ ñu ca tegal Touba Fall te bu ngeen ko gëmee dox ji ndax raw ku la man boo ko dëbutit da nga raw say maas la nga roy ku la man boo ko dëbutit da nga raw sa maas. kon daal fi mu toll nii yitte ji nga xamee ne gis naa ne dana gën a bokk ci liy taaral dëkk bi te képp ku ñuy tudd sëriñ Bassirou rawatina ñuy tudd sëriñ ba nga xam ne sunu cër fii la bu ñëwee sunu mbégte rek mooy bu ñëwee ñu ne kër gii uuf jumaa ji kër Sëriñ Omar Fall la loolu daal moo ci des loolu moom maa ngi ciy soññi bokk yëpp ndax feefa Tuuba ba ko mbir mu nekk day jot ñuy door xam la ko jot Cheikh Moustapha sëriñ bi. ndax moom Njaareem la nekkoon feew ñu def jumaa ja tey moo ko rëddoon moo waxoon nit ñu def ko fa
santaane ñu def fa jumaa ji xaw a sore kër ga nekk bayti Serigne Modou Moustapha bi mu fi ñëwee fa la nekk ci nekkook Serigne Fallou ci lañ lotisee dëkk ba seddale ko kër gii di kër Sëñ Touba tey Seex mu Serigne Bassirou moo ko moomoon moo doon këram li mu fi nekk lépp dëkkewu fa Daaru Minam la dëkke woon bi ko Serigne Moustapha bi Cheikh Abdoul Ahad ñëwee la ne Serigne Moustapha liggéey bi kat yaatu na lool defal nañu waaye ñun ñoo war a mottali ne ko ab dëkk kat boroom a ko war a uuf dama bëgg kër Sëñ Touba gii uuf dëkk bi uuf jumaa ji cara ko Serigne Moustapha ne ko da du lu ma moom man dong de dama ko seq ak samay bokk kon may ma dem waxtaan ak ñoom ba mu demee wax ak ñoom it ñu jox ko seeni kàddu nañ ko def ni ko lépp nooma waaye ngir ak mat ak xam ëllëg ndax am nañu njaboot teewul kenn ku nekk ci ñoom dafa seet loo xam ne jàpp na ne moom lañ ca war a am ci miraas mu yëkkati ko jox ko ba kër ga moom ko mu jël ko def ko addi Serigne Touba kon nag bu fekkee mooy seen buntu ci Serigne Touba te doy leen sëkk royukaay ñi nga xamee ne ñoo fi am wàll buñ munta am pas-pas boobu it ñu am ci jàppandal ak goyefal ba kër gi mën a dem sa kër ndax bu fekkoon kenn ci ñoom daf ne da koy def sama kër kenn moomu ko Sëñ Omar te kuñ ci ne ci yéen ku ci bokk ci deret ñu ne la bokkoo ci wala nga bokk ci ak taalibe bi ñu ne la bokkoo ci wala nga bokk ci rek ñu ne la bokkoo nga bëgg a mere sa bopp kon nag yaakaar naa ab sagam sab saga kon daal ci kàddu kilifa yi ndax Serigne Mountakha yëf yi yitteel na ko ba mu jëm ci téléphone wooteel ci boppam moom it Serigne Touba kon nag lu ko yitteel la te nit yaakaar naa kenn ku nekk ci ñun bu dee ak taalibe gi mu wax ci moote moom dëgg mooy ñi ngi yàkkamti gis bëggu Serigne bi ba sunu alal wala sunu deret bañ koo fekkee ci dara kon nag bu fekkee la Serigne bi bëgg sunu saga ñun sunu tiitara sunu ndama ndax lépp ñoo koy tiitaroo la ko war ca Touba mat na sëkk. la ko war ca Daaru Minam mat na sëkk la ko war ca Poroxaan mat na sëkk dafa doon loo xam ne lépp luy taaru bi yoon bi taarama moo tax mu ne nañ fexe ba kër Sëñ Omar uuf dëkk bi waaye lay dëggi njariñ la yéen a ko jariñoo seenu saga seenu tiitara kon nag bu leen ci gàttandoog ndigal ngeen am ci ñaar am ci sag am ci ndigalal Serigne Touba kon nag lépp lu ngeen ko war a jënd rek war na koo mën a jar ci yéen kon daal ci kàddu kilifa yi maa ngi ciy soññee bu baax a baax xam ne moo ci des ngeen kii ndax it alaji Serigne jumaa ji de wax dëgg fi yàlla méngoo na ak barab bi lool foo dem ci ëttu Serigne Touba yi boo fi ñëwee sa xel dana yëg ne maanaam koo mën a doon boo nee jirax da nga mën a waat ne dëkk bi dëkkub Serigne Touba kon nag njabootu Serigne Touba gii xam dëggi doxinu Serigne Touba buñ fi duggee ñoom it nañ yëg ne la ca doxinu dëggi Touba dara desu ci kon daal maa ngi ciy soññee waat bu baax a baax ma keroog ba ma cee ñëwee ci tegu xel ba ma demee ñu ne ma fii kër Sëñ Omar lañ ko fi bëgg a def rek ci la doy war ci laa ci junju Sëñ Omar bi waxtaan ceeg moom ginnaaw bi laa woo Sëñ Lamp waxtaan ceeg moom mu ne ma man mii de wax dëgg fi yàlla nekk na ci sama xel waaye ñemewu ma ko wax ma ne ko kay ndax day dëgg doon lu rafet loo xam ne boo ciy dox samaam di la ci gàttandu ndimbal ndax moom lañ liggéeyloo fii ba mu ci waxtaan Cheikh Mouhamadou Wa Sëñ Mouta dafa mel ni yëfi boppam ndax bu ko jaralee àgg ci jëlub téléphone am di woo ngir woo ñi ko seq kon yitteel na ko ñun nag damaa yaakaar ne sunu defarug tey ak ëllëg mooy lu Serigne Touba bëgg ci ñun moo am ko rawatina li mu bëgg ci ñun muy sunu ndam ñun kese. kon daal maa ngi ciy soññewaat bokk yi bu baax a baax xam ne la cay njariñ ñun donc ñoo koy jariñoo te adduna kat lu fi waay mën a am weesuwul fa ngay dëkk weesuwul fa la ngay sol weesuwul la ngay lekk weesuwul la ngay naan. lépp lu mu mën a doon yàgg-yàgg da nga ko fiy bàyyi ginnaaw lépp ak barek la ëllëg ñuy nettali te nga fee bàyyi loo xam ne bu ëllëgee luñ tudd la ca ndax Cheikh Moustapha bis ba Serigne Mountakha njëkkee doon Serigne Touba dugg ci kër googu fanatoo ñëpp tiitaroo na nga xam ne kenn ci kilifa ne ko la Serigne Moustapha doon liggéey de mi ngi nii tey mooy ba mu koy def kër Serigne Touba xamutoo ne yow mii di rakkam bokk ak moom ndey ak baay da nga dem ba yilif ko te li ci gën a yee mooy ba mu ko yilifee dundale na ko dundale noo xam ne mbooleem ña doon njaboot ko Serigne Touba moo ko ci dundalee noonu mooy def ko kër Serigne Touba gu wér di fa xëy di fa liggéey doon liggéeyu Serigne Touba ku ko ak xam ne fii kër Serigne Touba la méngoo ko kon nag ndam loolee ngal la yéene leen ko seen bopp yéen ñi fi dëkk rawatina nag yéen ñi nga xam ne yéen a seq kër gi moom daal fexe leen ba dëkk bi na méngoog borom ko ak si xam ne borom dëkk baa ngi nii du jar muy wëri ndax fii sëti Serigne Touba ñëw fi ngeen jël leen yóbbu leen ci àll ba buñ waxtu julli jotee ñu bëgg a taal seen ot julli loolu du sax ci yéen du ndam ci yéen it nag
doomu aadama nag jàpp naa ci la muy war a xëy di ca gont mooy luy sagante ndamam te rëy bët ak bëgg lu baax mooy may ku nekk lenn lu nekk. na ngeen xam ne wax sunu yitte jëpp li nu indi fii li muy sori sori mooy ndax liggéeyub Sëriñ Tuubaa bu yaatu rek. kon nag lépp loo xam ne xam nañ ko ci. xam dana taaral liggéey bi fu nu ko fekk danañu ko wax ndax Sëriñ Tuubaa sagal nanu defal nanu lu nu jomb loo xam ne yëkkateeti lenn lu dul moom warul ci ñun koo xam ne ba nga juddoo lañ la wutaleeg say borom kon nag yëkkatee ci suñu bopp ci dara jomb nanu sëriñ bi rek ñu yitteel te ñenn ñu ci nekk nag la leen boole ci Sëriñ Tuubaa mooy seenum Sëriñ Tuubaa bu ñu ko yëkkatee yëkkati na Sëriñ Tuubaa bu ñu ko yëkkatee yëkkati wuñ tos yéen nag sëriñ Omar yi seenum Sëriñ Tuubaa moom ngeen di sagoo moom ngeen di tiitaroo kon nag fexe leen ba lu ku ñu lépp lu nit di sagoo ci Sëriñ Tuubaa lu mu am ci barabam fexe leen mu amee ko fii wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. jërëjëf Mbacke jazakallahu xayran